sama patron du premier ministre dafa ne booy wootee jub-jubal jubanti. da nga koy njëkk appliquer sa bopp. bi ma xëyee sama bureau toog ba 10 heures. xam nga ñun dañu am benn dispositif de pointage ñu koy woowee pointel. ma dugg ci pointel. surveillé ba 10 heures on était à 10% de présence. ce matin à la fonction publique. on était à 10% de présence ma woo ki yore dispositif bi ne ko recensel ma ñëpp ñu absenté tey. ñu jox ma liste bi balaa may wàcc jox na ma liste bi. mais ñooñu foog ñu wax ma lu tax fu ñu teg seen absence bi. Combien de personnes? 179 personnes. 179 personnes au ministère de la fonction publique. ñoom ñëpp bu subaa bu ñu xëyee nañ fekk demande d'explication seen table. demande explication bi daal tontu bi lenn képp lay doon sama waa ji mooy dañoo demoon màggalu Touba et après luy xew da nga leen di dàqale boo leen dàqee de gëm naa ne yow dinañ la ëpp 1000 chance ndax ñoom danañ gën di kawe de waaye yow sa wax ji yow yaa ciy mujjee yow di demander explication lan moo tax nga génn di ko wax ndax yéen da ngeen di fàtte lu leen di fal maa ngi gis benn waay bu def benn vidéo léegi di wax yow 2016 dañ laa naroon a raje ci màggalu Touba yaag 50 enseignants keroog ba nga jaaxle da ngaa ñëw Touba fii di ñaan si ndimbal gisanteeg sëñ Bassirou Abdou Khadre ba moo la sauvé àdduna di dox ba nga falu tey nga ne yow da ngay demander explication ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon màggalu Touba yow xanaa yow loolu doo ci am gàcce bu baax ah yow gis nañ ñu la gën a garaaw ña nekkoon ak Serigne Touba gëm naa ne lañ sañoon yow sañoo ko ana ñu tey jii nii la ñuy nettale ci ñoom ku jege ci ñoom bu ko déggee du la neex moo tax Serigne Touba lebal ko lu baax mu fay la lu baax même boo ko lebalee sax lu ñaaw sax sëñ bi maanaam lewet gi mu lewet ak baax gi mu baax boo ñëwee dina la fay lu baax dama la jox exemple rek benn muy Ma Abdouloo di rakki Duudu Ma Mbay Fara Biram Loo ñoom ñaar ñëpp ñoo doon jëf ci Serigne Touba lu ñaaw Ma Abdouloo moo nekkoon Sénégal doon lëkkaloog Touba bi ban yóbbu Serigne Touba Gabon Duudu Ma Mbay muy Fara Biram Loo moo ko fekk ji woon Gabon moo ko daan buusum tux di ko def lu ñaaw Ma Abdouloo tubaab yi mu doon liggéeyal ñoo ko bind nag li ma lay wax nii ñoo ko bind ñoom tubaab yi ñoo ko bindal bi ñu amee jafe-jafe dañ koo dàq biñ ko dàqee ñun lijjanti ba jëlaat ko ñu dàqaat ko mu mujjee torox dem Guinée jóge Guinée ñëw Sénégal amaat fi jafe-jafe mu dem Njaareem gisanteeg Serigne Touba di sàkku ndimbal Serigne Touba jox ko xaalis bu bëri te moo ne de bu ko neexoon sëñ bi mën naa xalaat ni man kii daana di jox si man loo xamante ni lu ñaaw la waaye defu ba mu demee mbooloo ma ña fa toog wax nañ ni dañu leen ndax xam ngeen kii ñu ne ko déedéet muy kii mooy Ma Abdouloo ba murid yi dañoo daw ni dañuy songi Ma Abdouloo fekk mu yéex saxaar ñu teg ca ab diir mag ji di Duudu Ma Mbay Fara Biram Loo ñëw Njaareem gisanteeg Serigne Touba ni ko dama ñaar de moomu fi indi sëñ bi ni ko waxal li la fi indi fekk na booba sëñ Muudu Aw Balla mi ngi toog sëñ Muudu Moustapha mi ngi toog ndax li may nettali li sëñ Muudu Aw Balla moo ko nettali mu ne ko ñii aw maag ñoom na boo mu wax li mu bëgg ne ko damaa bëgg dem Màkka beneen bi sopp bëgg sama doom ji ñu dugal ko fonction publique ci temps colonial woowu sëñ bi ni ko xaaral ndax dinaa ci am ndigalul suñu borom sëñ bi julli ñaari ràkk ñëw ni ko awma si ndigalul suñu borom kon kooku yàllaa njëkk a weddi ndax mburum yàlla la doon bëreel Serigne Touba mën naa jéggale de waaye yàlla suñu borom moom kuy bëreeg mbërëm mi moom mooy jëflante ak yow ana Félix Faure mi nga xamante ne tey jii nii mën naa ni coole yëpp bu dee 100 la 80 ya moom la ndax ba mu nekkee président France ca la affecté indi fii nii ay mute ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon def lu ñaaw sëñ bi fan la mujjee mujj gu rafet amu ko moom mooy doomi bàjjenu France biir palais bu France mooy président bu njëkk bu doon jëflante ak jabaru jàmbur ba faatu ci kawam mute anamu mook njabootam montagne Pelée foofu la ñu éruption volcanique fekk ñu dee ba xëm maanaam kenn gisul seeni bàmmeel Ma Abdouloo Guinée la mujje koo xam ni amoo foo dëkk amoo jabar amoo njaboot ci mbedd Guinée yi la faatoo faatu gu ñaaw Duudu Ma Mbay mag ji moom it mujj gi ñu ko yalwaanal di ko sàkkul ndimbal ba am na rapport boo xamante ni la ndimbalee lam ci am muy 600 francs téeméer ak
ñaar fukk la am ci ndimbalam doon saako ndax booba am na jafe-jafe ba Touba bi sax maanaam mujj ñu ko woon fay te ñoo la doon liggéeyal. Tanor Goñ dëkkoon Bawol bii ñu koy wax Tanor Dieng moom it Clément Thomas bi fi ñëwee 1889 ginnaaw bu ñu sancee Touba 88 mu jot ay clamé maanaam ay plainte yoo xam ne booba buuri àdduna yi fii ñoo fi nekk ay nit di ñuul ndax booba Serigne Touba mbooloo mi ñu ngi koy wuy si Touba loolu metti leen ci la Clément Thomas ñëwee ni day wax sëñ bi mu tas mbooloo mi. ñuy ñëw mu indaale téere arab ni da koy neexale sëñ bi mu ne sëñ bi tasal mbooloo mi sëñ bi da koo gàntul nan la def daa mer province bu nekk mu ni foofa murid nekk jàpp leen province bu Bawal booba Tanor Goñ moo fi nekk jàpp murid yi di leen fitnaal di leen def lu metti lu ne di leen génne wala folu sëñ Moussa Ka ba gisaawu Sakkour muy sëriñ Momar Mané lu mu ci waxoon da ngay kàcc mënoo ñëw tee dem Touba mu ne ko yow folli sa ndombal tànk moo gën a yomb folle la yow moo gën a yomb mu ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba te teewul dañ doon dem Touba ñu jële Serigne Touba yóbbu ko Jolof mars 1895 mbooloo mi di gën a yokk kon yow Diané xamal sa bopp yéen ñi fi nekk nag di tubaablu di bind naan bu nekkoon France la patati patata France bu ñu amoon lu doon ni màggalu Touba semaine dañ koy maye férié ndax ñoom xam nañ maanaam yéen nit ñuul ñuy tubaablu nga xam ni su ma gisee seen i texte sama xel day dem ci yéen bu ngeen fekkoon jamono Serigne Touba yéen maanaam sax nu ma yàlla baal waaye leer na ma ne seen maam yi sax dañoo bokkoon si ñi doon kalaame Serigne Touba ndax da ngeen a bon soxor nekk si internet bi kuy bind naan waa Touba naan waaw Sénégal dafa bëri ay événement korité màggal nangam ak nangam màggalug Serigne Touba gi laa la wax yéen ñi seen xol yi di bon da ngeen di dund di ko gis ngeen dee seeni sët di ko gis seeni sët di ko gis doo leen ci man dara nangul leen Serigne Touba li ko yàlla may nangul leen ko yàlla da koo may lu mu mayul kenn mbër yi bëri na waaye moom day mbër moo xamante ni la ko suñu borom teg da koo nangu loolu tey moo ko may mu am màggal gu mag gi amul événement bu ko gën a rëy ci àdduna bi yow nga waroon a maye férié waxuma la benn fan ñaari fan nga nekk fii naan ay demande explication wallahi azim yow yaay demande explication te dootoo ko defati ña doon jaay ngóore ci màggalu Touba gi anañu du da ngeen di fàttali leen fal waaye di nga xam bu baax ni Serigne Touba bësam bi kenn du ko tuutal boo koy jéem a tuuti yow yaay tuuti gën a tuuti ab zéro nangul leen Serigne Touba bësam bii ku ko gëm baax na ku ko gëmul nga bàyyi ñoog sunu bës loo ca wax rek ci yow lay des te yow yaa cay ñaaw kese ndax ñu leen gënoon ñàng fuuf ñoo fi nekk Tanor Goñ moomu dama koo dagg sax tubaab yi lañ ko doon jëfloo bañ ko jëfloo ba noppi moom it mu faat la lieutenant Méné tubaab yi mere ko bàyyi ba bisub Tabaski ñu daal koy posone mu faatu ba pare ñëw bindaat seen rapport yi naan Tanor Goñ moom ak Serigne Touba ay wóllëre lañ maanaam ci seen rapport yooyu ñu doon sosale Serigne Touba te moo na ñoo ko doon jëfloo faloon ko ñeenti at kon tubaab yooyu ngeen di roylu ñoom xam nañ kuy Serigne Touba ndax bindal lañ Serigne Touba vive Ahmadou Bamba te xam naa dinaa si ñëw kon nag Serigne Touba màggal gi day gën di jolli bañ ko yóbbee Gabon mu def fa 7 ans 7 mois 7 jours mu dellu si 1902 ñu yóbbu ko gànnaar mu jugee gànnaar ñëw Thièyène Jolof def fa juróomi at jugee Thièyène Jolof dem Bukkatul Mubarak muy njaareem ba ni mu waxee Cheikh Moustapha Karim ni ko bu mu fi jógee fee la muy fan Touba bis bu mu fi jógee 19 juillet 1927 sëñ Moudou Moustapha dégg ndigal jëfee la ko Serigne Touba waxoon ak jumaa ji tey jii nag jumaa jaa ngi nii ñuy defaraat ci ay milliards di ci dugg ndax Serigne Touba moo ko njëkk a woote ca Jurbel borom Daarul Mooti moo njëkk a indi addiyeel ngir ñu barkeloo ko ci jumaa ji ba sëñ bi sas ko murid yëpp tey jii sëtam bi Al Muntaxa borom mbég mi
muy jëfaat ci jumaa ji liggéey boo xamante ni day gën a kawe rek. kon nag Serigne Touba def leen ko ni ko yàlla def yow ministre nga xawma loo doon waaye yow yaay rendre compte yow yaay demande yow ci boppam explication moom yow mii yow yaa koy def te dootoo ko defati nag